fukki at ci ren moo leen di delloo ñu kel di leen may seen revue de presse Hadj Ahmet Aidara. Bismillah cay déclaration de patrimoine yi lée tribune yéene kaay ne ba barki dee moo njaay day fanweeri fan ak benn kon ci weeru août 2020 bi lée waaw ci fanweeri ministre ak juróom jàppale ne nag am na ko des maar di taali fanweer ak ñeentee def nañu kon déclaration ba waaw waaye des na kenn de Birahim Seck forum civil nee na gis nga buñ nekkoon nag ci ab système boo xam ne kon yorin gu mucc ayib la bonne gouvernance dëggantaan waaw jàppale ne kon ministre yooyee duñu xaar sax njiitu réew mi kon di leen yedde wala boog di leen fàttaleeg yooyee non njiital forum civil yamu ca ndaxte Seck nee na gis nga la loi 2014-17 waaw dañu ko violé mar di tali waaw parce que ministre yi ci boppam ginnaaw bañ leen falee wala ñu teg leen fa ñetti weer war nañoo def kon déclaration de patrimoine looloy dëgg même ministre yi nga xam ne sax maanaam kon dañoo jóge ci gouvernement bi dañ leen a war a woo Birahim Seck ne looloy dëgg Le Soleil yéene kaa ne en tout cas ci fanweeri ministre ak juróom fanweer ak ñeentee kon def nañ seen déclaration boog sobli ne waaye ministre boobee nga xam ne deful kookee kan la waaw kay looloo jaralaaj te jamono jooj enquête yéene kaay nee na opposition baa ngay guerre mar di tali moo Ndiaye Cissé waaw nee na gis nga débat bi day ci njiital opposition bi mais loolee lu dangereux la et puis nag daa teel moo Ndiaye Cissé nag jàpp na ni kon ñetti opposition ñoo fi ne benn bi day élection présidentielle yii la génn Idrissa Seck la benn baa nga ca assemblée nationale waa PDS la beneen ba nag mooy li yàlla dogal Ousmane Sonko opposition de fait li yàlla dogal Sonko la colonel Abdourahim Kébé waaw nee na opposition dëggantaan waay doo bàyyi nguur gi ni lee lalal ba sang tapis rouge muy def lu ko neex colonel Kébé yamu ca ndaxte nee na yow statut boobee waaw nan nga ko mën a joxee ab opposition boo xam ne dañuy pat pataaral laa la wax ab opposition dañ laa war di sentir nga nekk ci wetu askan wi lee colonel Kébé yamu ca waaja nekkoon ca Idrissa Seck day nee na gis ngeen lii pour tourner bopp nit ñi la rek di leen divertir te Macky Sall nag loolay def cee aay Macky Sall fi mu nekk ni mi ngi xaaj opposition bi laa la wax bu ko deful rek ma ngay jéem a noppiloo ay nit yoo xam ne kon ñu ngi nekk ci biir opposition bi Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay waaw nee na lii dil politique la dialogue bi Macky Sall daal fi mu nekk nii xamal na la bëgg imposer ñu kon ay stratégie lim nar a def ci élection locale yi 24 heures yéene kaay ne dialogue politique bi élection locale yi day waaw bilaay démocratie bi sumu ranki mar di tali Mamadou Lamine Diallo ne xanaa xamoo leen ne gis nga Macky Sall mi dana def lu ay sondage ci commune Sénégal yi benn cabinet privé defal ko bu ko defee nag mu mën a tànn Macky Sall dana wut ak élection locale yi dindi parrainage boo xam ni mënta ne daal di fal ay maire suffrage direct te loolee am na ko ajalogëram yi lé bu boobaa nag mu daal di gor kon opposition ba Macky présidentielle yi lay waajal le témoin yéene kaay day daal di nay jox na kàddu ga professeur Moussa Diaw waaw Mamadou Sy ak Momar Diong waaye ñoom day naqarlu nañu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati ba nuppi nag parti politique yi nga xam ne wutum dërëm lañ fi nekkee gars yi dangaa fa nañ leen de moo Ndiaye Cissé ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga statut chef de l'opposition waaw koppar ga nga xam ne moo nekk ca ginnaaw loolee lañ waroon a dindi looloy dëgg les écoles yéene kaay ne dialogue politique ba day waaw pataas bu tàng boobee nga xam ne nag moom mooy chef de l'opposition dàq nañ ko ba suba de waaye juboo nag léegi am na ci ab maire wala président conseil départemental bu dem ba tële wala nga dee nan lañ lay remplacer conseil bala sur quotidien ne élection locale yooyu waaw Macky Sall day daal dinay dajale rek staffam bokkoon ca palais baax la ilaha illallah critique yéene kaay ne troisième mandat bi mën ta ñàkk waaw ñoom xam nañ xel ne du yomb waaw tax na nag ba palais ba fi mu nekk nii recruter nañu ay débatteur ay nit ñu leen di demal ci télé ak ci rajo yi di débat way samba box sooli ne ngelaw ak riir lii nga xam ne moo nekk ci Afrique sow jant day troisième mandat bi DJ Awadi waaw nee na ko ñëpp def jihaat na ko ñëpp def jihaat laa la wax xeex troisième mandat Dakar Times ne Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire investir nañ ko Alpha Condé moom ba som officiel na Macky Sall day guddi gu bët setagul gis nga mandat de trop bi boo sàgganee nag moo nar a dugal Afrique le ci guta ci musiba mbaa ba kumba maar de taali direct news soldat yi nekk ca Mali day waaw bàyyee gu ñu IBKD ak fi nekkoon premier ministre ak président assemblée nationale bi bàyyi bi dee ko dégg rek de gars yi daal jotaguñ seeni téléphone amuñu internet ñenn ñi moom soldat yi leen di jox ñuy lekk ba léegi ni lee yéene kaa gi ne waaye ubbite université yi démb day Dakar dañ koo raté de le quotidien yéene kaa ni ubbite université yi kay faux départ la boog suba bi ne université Cheikh Anta Diop ko Dakar day ni sabar gu tas ndar géeje ngénte tubaab étudiants yi waaw ñetti fan yoo xam ne restaurant amul fay yooyu samba waaw laas corona gi tasaaroo day waaw dimanche ba léegi ni la kenn deewul alhamdulilah source aane Sénégal day waaw yaakaar léegi juddu na kaa yaa ngi wàññeeku de alhamdulilah l'observateur ne waaye business bi nga xam ne moo amoon ca Covid jë wàcc na de gel yeeg ñoomin seen ak yooyu yëpp daanaka léegi gars yi jëndatuñ de laas
Ardo ñu ngi day ak niñ ko doon dóoree waaw la dal Arona si mooy yoo colonel Sarr gendarmerie de mar d'Italie 24 heures yéene kaa ne noonu ñu def Ardo ñu ngi waaw am na ci ab diplomate boo xam ne day ma ngay wax na ci gendarme yi ak nit ñi torturé doomu aadama yi di leen dóor libération yéene kaa ne Sacré-Cœur day waaw atekat bi daal di nay dàq nag waa Auchan mar d'Italie dama ne la tribunal ba day waaw nee na Moustapha Diop 37.5 dafa jugee waaye Y'en a marre day dañ leen nekkoon jugee leen fa laaste démb kay waaw waaye Y'en a marre kon ñoo doon ñaxtu kon ca kaw orange day taka deree kon teg leen loxo la ilaha illallah Le Soleil yéene kaa ne la ñu def ca pôle urbain bu jam ñaajo gële waaw juróom-ñetti projet yoo xam ne day validé nañ ko te toll na ci ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ci ay milliards la ilaha illallah waaye ana projet yi nga xam ne kon moom la Macky Sall di goon waa Touba sur saane non Macky Sall kay bu waratee dellu ca Touba googee jàkkaarloo xalif général murid ya il faut ñu aal ko ay noir fumé waaw parce que Macky Sall moom nekkee candidat Benno Bokk Yaakaar ca jamono waaw la mu digoon xalif général murid ya day 3 février 2019 ne buñ ko falee waaw dana fa taxawal ab parc industriel woo xam ne day ak aéroport waay Samba ñaari junni ci ay emploi ak benn domaine agricole juróom-ñeenti weer ginnaaw bañ ko falee waaw furaas daal di xidéen laa la wax dara booloo jeex xanaa maquette projet ba day nga xam ne Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké lañ ko présenté woon 2019 bu dul maquette boobee dara amu fa politicien ak diggee rek ak ñoo mën a diggee waaye nag ak luñ diggee suñ pétrole yi moom mënuñu koo fàtte moom parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën na la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse coow troisième mandat bi de man daal alaaj saa mu ne dama koy bàyyi rek am lu bees lu ne teel rek sama fi bind rës critique li mu bind nii moom ragal la woon nee nañ palais ba dañuy dem recruter ay débatteur waxoon naa la bu ko bàyyi de ñu recruter ay débatteur waaw troisième mandat mënul ñàkk ñooy dem waaw nekk nii kay moom ña ngay recruter yi ay débatteurs yu leen demal ci télé ak rajo yi xam naa nag du ñàkk ñu dem wuti ay juristes yoo xam ni dañ ñëw nag fi mu nekk nii toog ci rajo yi télé yi nag yéeg suñu kaw la loi c'est la loi foofu lañ bëgg a génn di loi moom te ñu ma recruter billaay alaaj bu ñu invité ci télé wuy ma ca buntu télé ba laay dem toog wala ma bàyyi bu nga dugg salle de maquillage bu ñu ma recruter bu la xale yi di maquiller ñoo def nan poudre ba laay jël sotti la ko ci digg bopp balaa ngaa sangu ji bay ñëw émission ba jeex man débat troisième mandat soxla Sénégal war a teg nii lañ war leen ni carrément ñun débat wuñ ci waxuñ ci parce que xam nañ ne ñun duñ ko nangu te mënu fee am wax ci jeex fi mu toll nit ñi tamit ñooy bëgg nit ñi di ci wax mu mel ne dañuy jox crédibilité lu mbir moomu nan ci noppi toog di leen seetaan ba mbir mi am nag Abdourahim Kébé daal li mu wax xam nga kii alaaj yow boo noppee man ma noppi Sénégal 16 millions la dañ ciy wax man gëm naa ne non c'est que xam nga état rawatina suñu état yi nga xam ne moom politique la ñuy def fukki weer ak ñaar ci fukki weer ak ñaar waaw léegi nag li Abdourahim Kébé wax rek gis nga waa ji fooram moom fi mu aayee muy tourner bopp nit ñi gis nga statut opposition bi fi mu ñëwee nii alaaji mooy lan dëgg yàlla dégg nga ñun ni ñu gàttandoo lii rax ñu ba mu gaaw jóge fi nii te temps yi nag yaakaar commencé juddu sax nag loolu waroon nekk débat bi gis nañ ne yaakaar dañu juddu gars yi fi ngeen ko teg nañ leen ko fa teg mbas mi daal na fi jóge léegi dégg nga loolu mais il faut ñu indi benn débat boo xam ni moom la ñuy sërëxal ci biir dialogue politique ba xanaa xamoo fi mu ne nii bàyyi nañ farata gi de farata gi élection yi farata gi mooy élection yi ci boppam maire yi seen mandat jeex na mais jógal il faut mu jékki-jékkal defaruwaat pour xool dégg xanaa dégg li Mamadou Lamine Diallo wax parrainage bi mu génnee nii gars yi commencé jubilé la làqu ca ginnaaw du la ko wax déedéet day def lu sondage ci communes yi xool fa mu baax léegi fa mu baax leewul ña nga xam ne ña ngi ca communes yay xeex te mu leer ko ne ñii bu ma làngee ak ñoom même su ma leen di gañee day miti wa ilaa dañ may gañee ñooñu nan laay def ba ne leen ciix dugal si leen si man te di leen digaale ay mairie xanaa xamul loolu alaaji Mansour Diop mii bu ma demee moom élection ca Singa daf may gañee léegi nu may def nag man ba Mansour Diop ak mouvement boobu ñëw rejoindre ma mais ma proposé ko nag tête de liste ba nag pour mu nekk maire dinaa ko xamal ne ko tu seras la maire mais avec nous sous la bannière la Benno Bokk Yaakaar te boo ñëwulee dinaa la combattre te dinaa la éliminer Khalifa Sall lan lañ ko fa def ba mu yemee Tambacounda tourné mi alaaji ma la combattre bàyyil yi ngay def te nga dugg ci rang yi
xaaf bañ gars yi yónnee ko ay inspecteur mais bu nangu woon heure bi ba tey mooy maire Dakar nekk na député dégg nga loolu xam nga te ñu naan ko léegi nga waajal sa bopp pour 2024 te bu fi 3e mandat nar a amaatee alaaj waaw ñii nii ñëpp moo taxit baax na pour AFP ak ay parti socialiste yi yëglu xam leen ne nag pacte moral bañ signé woon ak mbër ma nag fal ko ci 2012 bi la ak 2019 ba waaye 24 ba nag bokk ca alaaji ku créé parti vraiment c'est pour la conquête du pouvoir quand même dëgg la wala dëgg ku nekk ci gox nga ne da ngaa bokk ci parti wala da ngaa yor ab mouvement c'est pour la conquête du pouvoir local looluy dëgg waaye créé ay mouvement wala nekk ci parti pour di gunge rek télécentre ñu lay ñamal ay PCA ak di la ñamal ay direction générale ak ay petit salaire nga topp ci dangar yi gunge ba keroog ngay dee ah waaw am na ñoo xam ne ñun duñu nas palang dañu leen di nasal palang waaw mais nag ni foofu amee am na ñeneen ñoo xam ne nag ils sont nés leaders buñ keroog buñ ne pour juddu alaaji même temps xale yaa booy seen buntu kër la ñuy fooye dem tool yi ñooy diriger leader bii égaat tamit maanaam ñooy diriger set-setali ci ko ñooy diriger ASC bi ñooy diriger fekk duñ yor lu suukar màdd yàlla mooy tuddenu mais am na ñoo xam ne dañuy yor ay milliards am mais yàlla moom mooy dogal ne ñii duñ jiite déggoo ma de naa ko toppee rek la ñuy def mën nañ nag di la defaral même coalition yi sax mën nañ la defaral lépp mais ñoom duñ jiite léegi nag ñooñu nag mën nañoo jàng ak lépp tout mu yow xanaa déggoo jogo yi nag fi mu nekk nii foofu lay bëgg a wéer bagage yi ay statut opposition jarul sonn de gis nga li mu Ndiaye Cissé wax ci journal bi kenn mënu koo dindi nee na moom jàpp na ne ñetti opposition am nañu Sénégal fi mu nekk nii muy opposition bi génnee ci présidentielle yi Idriss Seck moo jël 2e buñ ko fa nattee dañ naan il est le chef de l'opposition mais am na opposition parlementaire buñ ko nattee ca assemblée nationale nekk chef de l'opposition parti démocratique sénégalais ñoo topp ci majorité ba ñoom ñoo fa ëpp fa ñuy nasee ko noonu kon ñooñu tam mën nañ leen jàppee ni chef de l'opposition buñ ko jàppee nag ak l'opposition de fait xam nga de fait xam nga buñ jonn instant bi alaaji moom nekkatul premier ministre mais bu continuer def ba léegi nii taxawaayu premier ministre dañ naan il est le premier ministre de fait tubaab la français de fait xam nga li yàlla dogal mu Ndiaye Cissé ne moom mooy Ousmane Sonko moo fi nekk di samba ñante ka defante suba ngoon guddeeg bëccëg ka lëmbate ka dóor ak xeex ak gars yi ñu ne kon kooku ci côté boobu il est le chef de l'opposition dégg nga loolu mais loolu yëpp nag loi wu constitution wu 2016 réglé na ko waaw constitution de statut de l'opposition réglé na ko xam nga lan moo desoon est-ce que ñëw appliquer la loi point Macky moo ñu gën a xam loi su dee Idrissa Seck la moom xam na bu dee parlementaire ba la xam na xam nga li ma wax est-ce que appliquer la loi point mais léegi ñoom ñoo koy tay ruube gars yi diviser pour mieux régner nga gis waa kër Ousmane Sonko yi ña ngay defanteeg waa kër jeex na mu leer na ni ñii moom duñu ànd ci élection locale yi te man loolu laa bëgg idée Sonko warul bokk liste di dem élection locale di ma rey il faut que ma ruube leen chef de l'opposition sax moom la Sénégal yi soxlul tëj boobu ak liñ ci junj ci wàllu xaalis 3 milliards gis nga ñi ñuy wax nii yéenay chef de l'opposition bu dee am nañu benn cër ak benn respect ci Sénégalais ak fi Sénégal toll ak dañ naan jëluñu xaalis boobu ku ci lekk xaalis boobu wala nga noose ko wala nga doole la ko sa parti wala nga def ko ay séminaire gis nga sa dialogue bii nga def nii sa statut de l'opposition bi xam nga lan lañ bëgg demal nga appliquer ay loi soxlawuñu ko benn ñaar bu dee xaalis la gën koo renforcer ci Covid ji 7 milliards bu dee nag amoo loo tëggee ay élection bëgg taafantaloo Covid ji jëlal 7 milliards yooyu nga bëgg ñu jox nga organiser ko ay élection ndax référendum bi 7 milliards la ma ki génnee ci poosu boppam organiser ay élection parce que bëggoon na tëgg kut indi ay coppite ci constitution bi parce que constitution Afrique moom ñëpp xam nañu demee taille sur mesure près du corps ba mu jekk ñawal sa bopp ba mu jekk jël mesure te yére bi génnul keroog bëgg na kut yére bi tubéy bi génn te xam na ni boobu ñaw bu baax lay doon bokkul ak baax yaay couture waaw costume 2016 bi bokkul ak baax yaay couture
boobu moom da koo defar ba mu naes il fallait kut alaaji tailleur bi génneel ko moo génn ca lay doxal ca lay doxal léegi nag ba gën a jaxase opposition bi waaye da leen a neex non daf leen a neex daf leen a neex sax waaw daf leen neex mais waaw Lamine boobu PDS li mu ci wax rek li mu ci wax loolu daal moom mooy mbir mi gis nga xoolal priorité yaa nga feneen waaw mu ngi fii seen tànk taxaw ni gëdd ñu jon nii ku ma wax ay mbirum statut de l'opposition ma ne la li jëntil ndox mi Kër Moussa bu inondé gii waaw ndox mu Cambérène dañ koo tëj tey Cambérène dañ koo tëj alaaj tey côté boobu laa doon jaar di ñëw dama wiiree ba ma jotee tali bi gëmeewu ma ko mais bi ma ñëwee kii bi mu Jaga Mbay bi nga xam ne moom tali sa cour ba foofu yàlla ndox yi envahir nañ ko ba benn mur daanu ci kaw ay xale ba dee mag sapeur yi ñoo jiit la nii xaw ma nu ñu tee dama bëgg woote téléphone pour laajte ba xam Macky mi foofu moom tali Jaga Mbay moom beneen problème Macky mi alaaji moom bu tawee Macky mi duñ ko wax mu wax ñu ay service am fan la ñu dugal ay 700 milliards alaaji ci lu jëm ci wàllum inondation plan Orsec année bu ne ngeen ni bërti takk seen i gilet ànd ak seen ministre intérieur bëri soo seen daal kii bu doon Dakaaru Njaay jël joob rek ñu ne ni ko tubaab bi liggéeyoo nit ñi dañ fee bëri léegi boo demee Ndar alaaji inondation dëkk yoo xam ne mosoo faa xalaat inondation sax léegi dañuy inondé ngeen nekk fii naan ñu statut de l'opposition ak di génnee ñetti milliards naan dañ koy teg ci kaw taabal yeeg dugg na fi génne fii Sambakuru Njaay ginaar ak nenam te ñu wax ñu tam ministre bii nga xam ne nee na Esseye Ndiaye du def déclaration de patrimoine kan la waaw mii dëkk bi tam amul ñu dëgër bopp waaw mais Macky mii tam man su njiit réew mi man jaaxal na ma nit koo xam ne daal waa këram yow daal rappeler prendre des mesures fait un rappel prendre des mesures tape sur la table prendre des mesures mesure yow déggoo Birahim Seck li ma wax alaaji 3 mois ginnaaw bañ leen falee dañoo war a def déclaration booy benn ñaar même ministre yi wàcc dañoo def déclaration dañoo war a def ok loolu la Birahim Seck wax te gars yi dañoo signalé ministre yi de du ministre yi doo ko de du ministre yi rek dañ ne képp koo xam ne alaaji waaw dénk nañ la gën a gàtt mat 1 milliard moo xam caisse de dépôt waxuñ 999 millions de 1 milliard pile jëm kaw da nga war a ñëw def déclaration de patrimoine caisse de lan dépôt caisse de dépôt kay xam nga ne sax loolu kay daa rëy ku ñu dénk lu jëm ci 1 milliard alaaji jëm kaw war ngaa déclaré la nga am waaw ñu nga naan lañ ko def ñu wax sama xarit bi nee na Cambérène nag Parcelles depuis 7 heures ba léegi mais mos gi liggéey amul fu mu jaar am na dese am na ko dee ci ay xale la daanu ay xale la gaañu ñu ngi le fils de Libaste ancien gendarme allahu akbar allahu akbar suite à l'effondrement allahu akbar comment nu mu daanu nii allahu akbar comment nu mu daanoo ci kii bi nu mu daanoo non miir ndox alaaji dafa fees ndox tali Jaga Mbay ndox bi de gis nga li nga wax noonu ci gaal yi ci kii dafa doon dugg seen néeg ba seen lal yi maanaam foofu bu ñu amoon gaal comme waa Saint-Louis dawal gaal foofu nag mën nga fa dawal gaal moo raw biir kër yi laa la wax de waxuma la ci koñ yi de kër yi la doon dugg léegi tey jii nag ndox moomu moo jël benn hauteur bi daaneel miir bi mu daanu ca xale bi Moussa Sow nee na xale bi décédé na man kay mag sapeur bi ñoo jiitle ba ci buntu koñ bi ma fexe xool nu ma utee yoon ma dem mais maa ngi naan fii jàmm xew fi léegi nag loolu nag moom mooy farata xam nga li ma la wax dialogue politique bi sax nag boo ci bëggee dégg dëgg daf ci am ay ponk yoo xam ne Cambérène ni mu jigee géej gi pour def ay canalisation waaw ñu de ndox mi canalisation de Cambérène waa Cambérène bu ñu fóotee ñu yenu seen i paan dem ba géej ga tuur ko allahu akbar suñu raxasee ndab dañ koy dajale ci ay paan dem ba géej tuur ko fa allahu akbar bon Cambérène amuñu fenn foo xam ne fa la ñuy tuur ndox amuñu ko géej la ñuy tuuree ñëpp ñi romb bépp gis nañ loolu tax ba ñu bëggee def mur boobu noonu pour séparer ko géej gi waa Cambérène bañ ne leen am na lu ko jiitu mooy canalisation parce que boo leen defee mur bi am benn hauteur bi ñu amate fu ñu tuura suñu kër yi yàqu il faut ñu defal leen canalisation ba ñu am fu ñu tuura ndox ba pare ñu door def nañ mur bu ñu bëggee def mur dëggantaan mais bëgg teg mur boo xam ne day sut kër yi nit ñi duñ amati seen diggante géej gi nga xañ leen ko duñu amati fu ñu tuure nit kenn du ko baari géej sax waaw kay léegi nag loolu la ñu mer fu mu toll nii xam daa ba yaakaar loolu la ñu mer de ba far kale tali bi defaratuñ ko far gaaw teef tali bi daal xam naa ne war nañ ko defar gaaw teef tali bi moom war nañ koo defar
tali Cambérène googu war nañ ko defar. bu dee nag yii ñoom Mantoulaye di wax ne gars yi dañoo mer moo tax ñu taxaw dugg na fii génn fii man sax man vraiment xalaatuma loolu ndax am état nag alaaji gaw ma ne état dina dem ba naan dama mere kii ak kii moo tax ma kii ak kii ak kii ak kii non état. état africain état africain état africain. man damaa xalaat lu waral tali boobu mënuñu ko wax egg tronçon bu ndaw boobu ba tey. état loolu noonu. état africain day alaaji fexe ba eggali ko. bu dee état africain nag moom noonu lay doxalee nag yaa problème. mel ni ay kaña kaas bi gis nga kaas. kaas boobu croisement 22 alaaji ba yegg ca pont ba. lépp lañ ne ràjj. yow sa BRT gi chantier yi nga ubbi pareegul nga dem yëkkati BRT goo xam ne yow fii ba 2025 du tax nga dégg pimpon pimp. man. ñi jëm Cambérène di jógee côté Patte d'Oie ñu dox ba Cambérène de. ñu ne oto bu la indi kaas bu xamal man xam naa man. ñaari côté Cambérène yëpp la mu tànk fu mu toll nii. ragal naa ne am na lu xew nag. man nag. yéen da ngeen a tuuti nag de. c'est que yéen kii ngeen toolu wàcceen ngeen rek. waaye ci askan bi lañ bokk. toolu wàcc waaye ngeen daa tuuti de daanaka de da nga naan moom est-ce que du ñaanu sëñ bi daal moo leen jàpp. waaye ci askan bi lañ bokk. ñaanu sëñ bi fa def barke moo tax ma nekk commune waaye bu fa sëñ bi dëkkul moom dëgg-dëgg moom daanaka benn penc ngeen da ngeen tuuti nag de. non problème bi alaaji non man lay tooñ mais nag alaaji dëgg alaaji mais problème bi nekkul population bi nan la déedéet mais man lay tooñ mais aju ci population ñaari nit sax da nga leen war a toppatoo. waaw loolu laa wax dama ne non même boo calculé wul sax nit ña nañ toll mais ñaata millions wu sénégalais wala des milliers de sénégalais ñoo fay jaar alaaji jël benn yoonu parcelle bi 26 jël yoonu Cambérène pare dal Cambérène 2 pare dal Guédiawaye pare dal Kër Massar Tivaouane Peulh Malika foofu la ñuy jaar aw 16h ba 28h diggante 16h ba 28h fa laay jaar man aw nga beneen yoon bi man avant ñoo toj benn fa laa doon jaar tali Cambérène yi tamit nañ ci wax ci gi dayoo non farata gi daal la nga feneen waaye du lii du chef de l'opposition tey xaalis ëpp yi ñu jox ëpp chef de l'opposition nañ ko def ci tali boobu mu noppi ndax yàlla man du sax war dama sax na waxul loolu sax mais alaaji journaux yi xam nga ñoom leur objectif est atteint divertir nit ñi nañ leen tourné ñuy wax ci leneen ak di lire leneen lu dul farata yi mais chef de l'opposition Samba Koro Ndiaye ginaar ak ki nenam fii daal li ñu wax bu ñu demee élection présidentielle alaaji kii jiitu da ngay gagné ka ca topp yow dañ naan yaa jiite opposition bi point bu dee nag dañoo dem ca assemblée nationale kon foofu Idriss Seck moom mooy chef de l'opposition bu dee dañ ne dañoo dem ca assemblée nationale nag foofu la ñuy nattee gars yi ñu ne Ablaye Wade mooy chef de l'opposition point ñaar yi moom moo fi am mais El Hadj jeex na chef de l'opposition léegi nag ko guddi yi Alaaji dañoo voté constitution sax wax ko ci ma nga ca biir loi ba nañ ko appliqué mais Macky boo gisee muy def yii yëpp ak naan da koy dugal ci biir dialogue bi xam na ne du ñu mës a jubóo ci kàddu déggoo ma de. moo ko bëgg nag léegi tardel affaire yi dana tax sax benn ñu aj élection yi. ñaar dama ko bëgg féewale leen. daa mën a politique dama ko bëgg. waaye Alaaji gis nga dégg nga non c'est que mën politique am Alaaji ñi mu ko séqal la rek ñoom ñoo ko ciy dimbali. ah waaw ñi mu koy séqal opposition bi mu ko séqal. ñoom ñoo koy gën a dimbali ci mënu politique am googu. du coomo de wallahi du coomo de. ñu def gars yi nii. yow kàddu gu mujj gi tamit bu dee ci yow la dépendre kay sa mën politique tam day yomb. waaw yow say joueurs ñi football te yaay arbitré comment tu peux être jugé parti. yaa samp gars yi. waaw foofu sa aayu équipe nan lay feeñee. yow ku la neex mooy bokk ci élection ku la neex lu bokk. nee naa la local yi mag yi xam nga jox nañ ko rapport bi. jox nañ ko xam nga jox nañ ko. léegi ma nga ca bu ko neexee mu xëy ne d'accord léegi dinañ ko reporter de fii ak juin wala dinañ ko reporter fii ak décembre mais nag ko amul juróom fukki at doo fi nekk maire ville. ndax dëkk bi léegi il faut ñu koy dénk ay kilifa ay mag ñu muskalaf waaw ba defee nag sa sant gi bëgg a nekk maire yëpp gars yi gor lañ ñu dem toog defuñ ko fi Karim Wade nekkoo ci fichier lu mu ci mën waa Ablaye Wade yi fi nekkoon daal di ma ne leen xoolal du mujj fenn waaw xam nga ko Antoine taxaw ne Karim Wade nekkoo ci fichier ñoom Aminata Sall ma ne leen élection doo leen ci bokk ñu naan non kon bakkan rot ma ne leen du mujj fenn mais alaaj punkal mi xëy benn jour fii ne ko amul 50 ans doo doon maire muy commune muy ville léegi nag seen genre gi nga xam ne amagu leen ñeent fukki at ak juróom yëpp ñu éliminer leen loolu foofu moom kenn du fa yegg moom moo yow waaw foofu moom mënuñu fa yegg ku fi yegg dem ba ne doomu Ablaye Wade du sénégalais mën nga lu ne waaw wax nga dëgg rawatina suñu genre gi nga xam ne moom ay santu naar lañ yor xëy fi bëccëg ni ñu di sant ay Aidara ak ay Hachem ak ay dellu leen Arabie Saoudite wala Mauritanie
ala ñu ngi lay jaajëfal. te moom benn yow mais say njaay say baay ak juróom-ñaari maam fii la ala jeex na sa kër yow te moom. alhamdulilah alhamdulilah. jàpp gi ma woon nag jaajëf.